أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ma jug tabak rabbana moom mi ñu indi àddina yabal ci ñun sayyidana muy gën gi doomi Haasimi maroy fi xaadimul rasul ci tagg jëwrinam rasul bam xëy ko jox mbootum wusul jébbal ko yit luy rammu mi ma soññu tey te soññu waat ñu sax ci jaamu farluwaat ci roy yeneen ba julli waat salli alayhi sallimi ndax moo di gën ji àddinaan ki yàlla waat ci alxuraan mu na ci fi kulli zaman salli alayhi sallimi màggal guddi ganeem galaay soñu kuddi mbokk ki waay ñu jëf ci ngir nabee di waay salli alayhi sallimi maa tànqanaan ci kaasi leer yu Mustafa saa xol di buur may woote ndax fépp a ngi leer ci mbooti gën ji Haashimi ki yàlla kañ ci ay jikkoom jiital ko tey julli ci moom wax ñu ne nan julli ci moom salli alayhi sallimi moo tax ma soññi man Xaadim tey soññi gaa yi bokk daam akuk feneen ñu sax ci jéem julli ci ngën gi Haashimi julli ci moom du rekki wax jëf ci mbiram mooy ci musaax kon farlu leen ñu bokk faax jàpp ci ngën gi Haashimi nan jëf ci mawlidi nabi mooy mbég ci laahu mi rabbu imaamuna di sang bi salli alayhi sallimi ku jug ba def ci moom daram bur yàlla sotti lay ngërëm tabbal la it ci am ramam salli alayhi sallimi ku togg ñam ngir mawlidam jébbal ko ñi di aw ñoñam bur yàlla dolli ay ndamam ngir gën ji doomi Haashimi leeram la buur yàlla njëkkal mu jiitu ñépp kon xamal ne mooy ka jiitu ca azal salli alayhi sallimi allahumma julli ci moom malaaka yépp def ni moom buur yàlla neenu def ni moom ci kii di bàyyi Qaasimi sàkkal ci ko moo denc yow def ci guddeem gi feesi yiw góor ak jigéen mbag baati ndaw jëf leen ci sibti Haashimi lu jëf ji rëy rëy bul ko naw xeewal yami ñoddee karaw day dotti fay gumel ni taw cey ngeen ji doomi Haashimi moo rey yoneen ya jiitu woon di seen imaam te jiite woon guddig rañaan galee xewoon xuus nañ ci bàyyi Haashimi fasoona ma julli ci moom màggal guddeem gi feesi ko ci benn ak leeral meloom ndax ñu di gën ji muslimiin moo mat ci jikko ak melo moo ràng mbër ya ay melo yu dee fi naw moo xam solo non julli wax wa sallimi ci moom tasax ci sépp saa guddik bëccëg fajar kasa buntayi nan ni hakaza moo raw ci sibti Haashimi lii wax ji mooy na ñépp juum màggal guddeem gi ndax ñu jaag ku jëf ci moom dolli ku saak nan sax ci salleek sallimi
xam naa ni tagg Mustafa moo gën di wiitar ak safa teraw ko daw marwaak safa nan way ta dooni muslimi naaxat mu way wi gëstuwaat ñaan yàlla may nu xel mu naat defal nu mattan bañ di tiit ta way ci bàyyi xaasimi salla wa sallama ala xayri rasulil mustafa te ñaan ci yàlla mi ala mi fenti gën ji haasimi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin